dafa kaawoo. dafa kaawoo. man tey ci Sosowoo. dafa kaawoo. man tey ci Sosowoo. dafa kaawoo may. tey leen ci Sosowoo. Maw dafa kaawoo. tey leen ci. ay ca mbokk yi su jëm combat dara ko wax sama diggante bi nga xam ne mooy Mamsa numéro 2 des mbooloo ak Abdou Yakal Kër Bakar combat de victoire moom Abdou Yakal attention combat bu la neexee Mamsa combat bu la neexee wax diggante Mamsa Abdou Yakal Kër Baba Kër Bakar parce que noonu la defoon digal mi saat boo xoolee comment moo digal mi saat
mais li problème mooy expliquer ci combat arène des fois day réer waaw mais pour li simple man sax néew na sax ay expliquer ko premier tour wala deuxième tour combat arène am yëpp ñaare day jël tour yoo xam ne mooy yàq làmb loolu moo koy yàq làmb kenn du yow waaw loolu encadrement ci la bokk mais nag am na boo ko yéenee da ngay fexe ma am encadrement bu baax encadrement bi commencé ci bër bi mu am ñaari nit ñoo xam ne xam nañ ci làmb xam adversaire yi mu war a bëree xam lan mooy coow làmb mais xam nga lu gën a métti ci làmb mooy mbër bi ànd ak junniy nit te kenn xamul ci làmb tey jii nii bu ñoo daje tey jii nii moom maanaam xamuñu moom ba sànq lay ji xamuñu lan mooy boobu moom ñoom seen bër rek lañu gis seen bër rek lañuy xam loolu mooy waral seen combat tey dañuy daan mbër mu am fukki combat wàccaat jël ko moom moo xam ne bëree ko te loolu tamit
musuma gis lii waxoon naa la ni Mamsa bàyyi ko xel ndax bokk na mbër li nga xamante ne nii ñoo dàq bëri ci làmb Thiès c'est lui Mamsa dafa mën a bëre xale la am na jom nangu naa bëre nangu naa liggéey dafa mën a bëre barke sëñ Tuubaa ba Mamsa xam nga dafa kaawoo man tey ci saison dafa kaawoo may tey leen ci saison dafa kaawoo